Touba moo doon ku doon ñaaw bu projet bi doon Fatma dafa daal si biir doon njoojom daw biir ma yoon fayal doon naan ay sala côte Samba Fatma bu ko daal Diop. waaw juróom Linguère. fexeel sa bàyyi la tëdd. kii tuuti ñu dugg waaw su wootee. par kanam macha allah ay koy fal ki dugg ci kër. waaye xam nga lu waral loolu ay koy fal ci liggéey bu rafet. cant yi nag lañ bëgg a tàmbali fii ci kër ay koy fal ci liggéey bu sell. Alaaji Galaye Fall sa bàyyi góor yëpp. mbiram moom ndax ndeyam gi baax nga ko gërëm doo ko dem nag. Alaaji Galaye Fall sa bàyyi. Adja ko jëfal. Adja ko jëfal da laa gërëm doo ko dem. dëgg la da laa gërëm doo ko dem. bàkkat bu baax. ana ñi ne woon mënu ko. ana ñi ne woon du ko def. waaw waaw. dëgg la. Jéeri ngoone maa law ba sàmba ku li ma ca say nga daal laa tis res ka mbay acca mi ngi noonu Adja Ngoye Fall ak waaj ci suuf ñu amal cant yi nag fii ci këram bu dënd li ay ko Adja Adja Ngoye Fall kon daal ñu noonu démb ba léegi mi ngi solo macha allah di sant sëriñ bi ci teraanga yi di doon macha allah mi ngi solo mi ngi may xaar dëgg mi ngi dara ne ñu war daal ñu koy def ci naan macha allah dañu doon kon ajaratu ma daan man ko am ma asini ba suba jere ngona ma sama fan ngona ma sama iskada ngona ma sama jogo ma yaani ko fa lo ca dem ci daloy yo ci dem way sa bay wa so ma ma way sa bay ko ko ye kadi gaaw ni ko ye ni taxaw tuba kala ko ci ngari ci Dakar def nga wote magal nek sa rek sant de yaa ngi tuba kala ci yaa ngi tuba kala ma sha Allah ko do yaa ngi ñepp ñew mënoo jaar ci kanam écran ngeen xam ne tubaarkalla dama ko teral li ma ko doon def ngeen tubaarkalla dama koy yokk tubaarkalla am soxna Dieng ak Mbacke soxna Dieng ak Balla soxna Dieng ak Alsane soxna Dieng tubaarkalla ba soxna Dieng ak sant moom seen liggéey ak Baba di Xarit Ndiaye kooku bokk Serigne Salif Fa Jaxate kooku boo ko sëriñ sooy bu ñu doon si ndàmb yi daan gën a si kooku boo ko tubaarkalla Cheikh Abdoulaye Mare ba jox dama caay bu neex ga borom daaray kaamil tubaarkalla macha allah ba ko may leen ñu waxtaan tuuti rek may leen ñu bëre fi alhamdulillah nee na ñoom seen aski yàlla ndax démb barki démb fekk na ñoom lébu yi ñu fasanteeg moom ak borom këram kóllëre ñu wax ko ne ko wax ñi ànd ak moom ne ko ak ñu koy seen ne ko mooy ñun ñooy moom te ku ko laal laal ñu taxaw nañ ci kanamam taxaw nañ ci ginnaaw waaye ñun ay na jaaj nee na jërëjëf nee na ma ñu jaaga yaay njaag yaa ñu booleeg moom boole ñoo borom këram ñu soppanteeg moom bëggante fasante wóllëre waaw nee na ma wax ñu dara gannaaw ba ñu jàppanteeg moom. ginnaaw ba ñu jàppanteeg moom. teg loxoom. fu mu teg loxoom. borom këram teg fa loxoom. ba léegi dañu. ba léegi dañu. nee na yéen a gis góor. ànd ak ñun. ànd ak ñoom. jàppale ñu. ànd ak ñun. te dellu leen ginnaaw benn arrière. nee na fu ngeen nañu fekk leen fa. daaw dama waxoon askiya. nee na dama waxoon askiya ne ko. ak daaw jéeg. foo aw. man jaraaf. ak saltige bi dinañ faaw te tey ngeen ci gën a taxawal. maa ngi jéggalu bu baax. tubaarkalla dama ne lii nga wax. waaye jaraaf.
li nga wax am na solo. waaw Aïta gis Diagne nga Ngoy Fall mi Adja Ngoy Fall mii. Aïta waaw Diagne te duñ ko jeté ay fleurs. dëgg la de xam nga la moo tax àndu dëgg lañ ànd ak moom. dëgg la yàgg na Adja Ngoy baax. dëgg la de Ngoy am na yar. dëgg la Ngoy am na teggi. Jikko ma gis nga ñun ñii. ku ne am nga moo rëy jëf te tuuti ay wax. Ngoy day ubbi ba pare tëj gémmañ ba pare ku mu jàkkaarloo nga def ne yow la gën a bëgg. loolu nag sincère moo ko ka may. am yar moo ko ka may. Ngoy ba mu juddoo ba léegi dafa am kilifa. yaay ba ko kilifa yilif. pare jëkkëram yilif ka. ba ni yaay wétt la ko Seydina Muhammad Ngoy yaa gore yaa baax sa bés bu ñëwee bés bu ko keneen ku soxla day ñàkk ndax yaanu ko ji gis nga ñii nii li ñu lay defal ñu def ko yombul de maag ñoo may ànd may présidente des femmes lébu Grand Cap-Vert mais li ñu mel ci yow sa kóllëre te lébu bu waxee moomatul boppam ba ñu waxee ba léegi moom ñu seen bopp waaye na góor la ñu si xam nga yow Asfiya Touré kenn du moom moo teral sunu waa ji moo teral sunu mbokk mi Ngoy ku ne bëgg naa bokk ak yow ku ne bëgg na la tey mais yaa téye ñëpp téye la yal na yàlla faral amiin waay du bari affaire bi Ngoy nee liñ ci wax du bari man Aïta Diagne nii nee na ma Aïta Diagne nii nga bokk Mbaba Jax da ngeen a bokk Maba Jaxu jéeri koli bi ci wàq mi bokk jéeri ko di wàkk mi ci songo nga bëgg ma nee na nga bëgg ko su ma amee léegi yu affaire nee na ba am ak léegi yaa ba fee miin leen xam leen ba mel leen xam leen yaa joué rôle bi nee na yaa géré rôle bi ba ñu bokk groupe WhatsApp da ngeen bokk soppee Ngoy Fall soppee Ngoy Fall nga ibil ma ko sa tëngee gërëm ko ci tëngee bëgg ma te yàlla tax ngeen bokk yàlla kon xamoo woon sax ne bokk nee na bokk xamoo sax bokk dem ba ci biir nga xam ne bokk ñu dem ba ci nga xam ne bokk nga téye ma beneen téye boo ngeen téye ko beneen téye boo xam groupe booleetu groupe boole tudd dañuy wét di waxtaan da ngeen di wet di waxtaan dañuy woo ñuy waxtaan dañuy woo ñuy su dara xew bu dara xew chaque jour bu dara xeer bu dee xeer sax ñu am ci man cër boo xam ne am ci man cër boo xam ne bëriwul loolu sa jikko ak sa ngor sa jikko sa ngor ak sa personnalité ak sa personnalité moo la ko xaw ma ci soxla nee na moom ànd ak man ànd gor ànd ak man ànd ak man ànd doomu nit yi ànd am ñoo xam ne ànd ak ñoom dafa métti soo siiwee ñoo gis ku ne waaye man dama ràññee dama xàmmee dafa xàmmee ndax ceddo laa ndax ceddo la dama cuune dëgg cuune lu wax rek dëgg la nee na koo laa dama wax nee na doo xam kon jaañ naar yow kenn amul nee na kon jaay ñaar kenn am sa fay bokk ñam yàlla nañu ko yàlla téye nee na bokk yàlla ñu daal bari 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 da ngaa baax bëri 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 lépp yi foo wootee dañuy jot nee na bu wootee parce que dañuy man maa bëgg léegi te moom moo bëgg léegi nee na loolu la demee waaw nee na nag dëgg jaar nan dëgg certificat bi ni laa jaa Ngoy nee na jigéenam la nee na yàlla xam na lool mu nekk ci xolam mu ne xolam nee na bu dëgëree nee na laaj Asfiya la muy góor pire nee na te lu wënn ko bu ko séenee ñaar nee na Ngoy li mu wax rek lay wax bu ko laal ci seen yëre ko nee na wasalaam man loolu rek laa koy ñaan yàlla ko yàlla généralement bu naa mooy bàyyi Adja Ndéla Mbaye am seen ay bàyyi bu la fay bu leen bàyyi ci ngeen béer jël gone ma samba Saliou gone ma samba biram Fall bi ma sonu daal bi tey tey juróomi bul la def ak i mbokkam ak i mbokkam san day jënd teral li tax ni dalaa dal li xool la dañ koy gis rek sa jikko ñëwal man ay caaxaan ay caaxaan léegi nag da ngay wér yëpp te yaa ngi ci biir bala sama waa ji siis yi sama lépp ñu bokk lépp dëkk daal waaye yow nii rek ngay mel yow da nga baax yow da nga baax or bi nga tax yaa ko dem sati man naa la xam xaw ma la sa jikko diggante waxal ko boole ngay tar bu ko lu ko falar na xaj bi nga tëralee jigéen ji ba mu demee ba tey sax na jëm sabt fay kon nii rek yàlla sëñ Ba fay man damay putuxlu gis sama image ndax ren daf ma defoon invité chaque instant caane na ma soo def mun koy lay laaj rek waaye ma xam waaye yow sama xam yàlla na doon ay magal amiin ba bu dee chaque année
ñun ñaa ngi lay xaar internet bi na mu nan tey nga def itam danaa ko ci moom nga indi tey rek la am de moom nga indi tey juróomi newul ci leneen lu ma am suñu bàmba la ko jox lu ma am suñu bàmba la ko jox sooda sooda sama waa ji jëriñ bu ne ma tabarkalla masha Allah askan wu fippe am ngooy waaye jamaa tegu tuur Ngoy Fall te Sénégal loo dem ba nit ñi topp ko nga bàyyi leen jàll ca leneen te du téye la nga defaat nit ñi fekk sa la am nga jom am nga ngor tàllal nga sa ngay joor man nga lu baax te kat ki ñu lay dégg seen askan lañ koy wax Cheikh Abdoulaye Mariama ay nijaayam Cheikh Salif Pat Jaxate ay nijaayam tubarkalla masha Allah Cheikh Abdoulaye seen sool bi mooy nijaayam tubarkalla masha Allah mu am juddu am jom am ngor tàllal nday jooram Baba Dikki Xali Njaay Alsaan moom sa ngi jéey yéeni takko caam ay meeru takko caam askanu nuubu ndeye liggéeye Ngoy askiya Ngoy Cheikh Abdoulahat Ngoy Cheikh Salif Pat Jaxate nuru la yomb na waaye doon la jafe na fii réew mi toll tubarkalla masha Allah ñëpp bëgg amalantee yow te nag sa borom yàlla am leen teg moom am leen teg moom ki ko neex def ko da ko neex ku yóbbu nangu parce que ku nangu tubarkalla da ngay sonn te nag nii la yàlla def nii ngay mel à vie nii la yàlla def nii ngay mel à vie Ngoy Fall baax na ñoo ko neex laay waaw waaw xale ku ma ndaama yow defal nga ma lépp li nga nar yaa ma ko gënal waaw waaw yow sant ma rek wax naa ko ay dañoo ngi nekk gërëm ak ko ma sàmm ko ma jël sa doom bi ma faali ku ma ndaamam mooy maamam wala dégg football ñaar tak football ñaar tontu ku fi ñëw gis naa fi délégation ku ne ci dikko joxal sama waa ji dama daa si turé maa nga mew damel ma xuree ko ni damel ma Baba Dikki Xali Njaay mun sang sang ci ko mele fu ngir takku am na am ci ko doy ma ñaaw mare ma taar mare ma jur sëriñ libaas sa fa libaas ba pàcc ko becce sëriñ aski am gën waaye yàqu liggéeyam lii yëpp ko moo ko gën moo tax ma embarqué débarqué ñëw da nga ma bëgg fonk ma jëri ngoone ma sam Faalu ngoone ma sam lan si kaabu ngoone ma sam jëri ngoone ma tëri bu ko ma Faalu ko man naa ma tax balaa dugg fukk balaa ñaari tàkk géwale te ndaar ak jéere te ndaar koo ci wax ma noo du futi nga càq ba pour yëggee la ci foto ko nee na ca tax kuréel baa nga ca kaw bu dees bu teral sa ndey am teraanga ma sa tama jëwul sa ma metti ñëw na bàyyi ko fi mu ne baax na bu ko kenn tàgg bu ko kenn tàgg saami gan man ni mu woo bolog bi la daj waaw li ma defal moo ma dàqal bolog bi lii boo ko ñibbee ci màggal ko ba ñib boo sangoo di nga xam fooy fete xam ne sëñ Bamba rek ko woon lii nga ma defal bolog bi nga bëgg mu jeex dana jeex tàkk waaye lu ma lay wax walaay dinaa ko wax ba mu jeex tàkk li nga ma defal sentiment baa ma dàqal lépp bëgg ma soo ba tey nga may teeru soo ba tey nga may teeru ma faale ko man ndaama kuy lii man dama sonn waaye sonn faale ku ma ndaama tëx ba wala boobu corote faale géey la yaayam tudd jaxeet faale yaayam tudd Juróom Yaasin bu la bokkal Jor Mbaba ko Jor joxu da ko Mbaba Fatima Jor Nday